maa ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. maa ngi kontaan lool ci nii ma leen fekkee ndax ci suba ba léegi yéen ngi toog di xaar loolu nag la muy wane d'abord mooy cofeel ndax jataay bi yàgg na ci condition yu mel nii ngeen xam ne seen xarit seen mbokk moo ñëw pour ndokkeel leen ndax da ngeen a def lu rëy da ngeen a def lu rëy yéen waa Daara Jolof da ngeen a def lu rëy waa Jolof yëpp gannaaw ci yoon bi duma mën a dem ci dëkk yëpp commune yi wër Daara yëpp ñi ngi fii maire yaa ngi fii ànd ak ñun depuis bi ma dugg see Jolof foo ci romb fu ne population yaa ngi taxaw ci seen ginnaaw maire ne dañuy sargal ne dañuy ndokkeel man nit ma ñëw pour sargal leen pour ndokkeel leen lii namoon naa ko bu ngeen ma xoolee sax xam ne namoon naa ko waaye mënuma ko woon a def ñaar fukki fan ak benn yi ci suñ ginnaaw ndax yàlla dafa def daaw bi ñu defee élection législative ñu am ndam bu rafet fii ci Daara pour la première fois ngeen am fi ñetti député ci coalition bi fi jógee ma ñëw fii mbooloo mi daje ma ne leen liggéey leen ensemble su ngeen bokkee liggéey résultat yi dina feeñ ndax tol nay temps Daara amul sax député ñu ñëw 2012 ñu am benn député ñu ñëw 2017 ñu am ñetti député donc député yi moo waxoon leen ne nekku leen député yi Daara rek da ngeen nekk député ci département bi joxonte leen loxo ngeen liggéey keroog bi may jógee fii booba ñuy dog di am ndam xalaatuma woon ne élection bi ci tegu ci sama loos bii lañ koy teg yàlla def bi ñuy former gouvernement 1 heure avant formation gouvernement président Macky Sall woo ma ne ma je vais vous amener à l'intérieur mu rax ci dolli ne ma jaar naa fa xam naa ne la fa nekk mën nga ko def bi ma koy wax booba 6h30 foog naa ne moo jot 8h ñu wax gouvernement bi yàlla nag defal ñu ci sutura ndax lii ñu am yàlla moo ñu dimbale ku
tey yaakaar naa ne li ñu waxoon wax dëgg yàlla dara xew fi waxoon nañ ne danañ organiser élection yi ci yoon bëggoon a tëddee njaaxaanaay moo tax ñëwuma fi ci campagne bi waaye yoon dara terewul sax ministre de l'Intérieur nekk ci campagne waaye wanoon nit ñi ne mën naa tëddee njaaxaanaay ñaar moo ko waral nag bu ma leeroon ne moo tëddee njaaxaanaay ñu daanu damay ñëw loolu mooy bi njëkk dama bëggoon dalal xel nit ñi rek ne je vais demander qu'on fasse la part belle à Daara Djolof keroog man maa doon séddale bi ma ne ko joxoon Linguère 10 kilomètres Daara 22 kilomètres la ñu am te programme bi ba lay démarrer dana yàgg dañoo toog ñu bind ma lettre en tant que maire de Linguère ne ma mairie di gërëm ñi nga xam ne ñii sax ñoo mujj ñëw kenn ku ci nekk dox ba nga dox ba jëli ay nit woo ma jox ma paas leen téléphone responsable yi kenn ku ci nekk dem jëli ay responsable ne leen ñëw leen ndax gis li président Macky Sall def fii ñi ci mujj ñëw yëpp am na ci ñoo xam ne sax la veille laa leen recevoir man ñu ñëw nañu bés ni ki tey delloo nañ liñ ñu joxoon même boo ñu joxut nan dem tey lu mu guddi guddi ñu woote wax ñu jàppale président Macky Sall am na ay responsable yu dëkk fii ci dëkk bi ay parti yeboo leen fii jox leen ay moyens samedi ci guddi bi may gis ak ñoom 22 heures passé na kon loolu mooy engagement bi nga xam ne bii moom la waa Jolof wone ñu gis ko ci résultat yi kon responsable bu ci ne en tout cas man mi nga xam ne mii bokk naa ci ñi doon liggéeyal ndax maa fi waroon a taxaw jiitoo moo fi waaye mu mel ni sentiruñ sama absence commune bu ne ñu jël comité électoral bi jox ko maire bi mu ànd ak coalition bi yëpp samay intervention li ci ëpp rek mooy ay moyens la woon léeg-léeg ñu ne ma woo ma bëgg nañ def nangam ma yëkkati moyens joxe ne leen man résultat laa leen di laaj te am nañu résultat damay toog ba mu yàgg ñu ne ma li ñuy dépensé bari na de may leen li muy bari man gëm naa ne bu le soir du 24 février jeexee danañ ko fàtte ndax lu mu bari ndam rek moo ko mën a fay te ndam fay na ko kon nag yéen waa Daara kontaan naa ci seen taxawaay yéen ñëpp nag góor jigéen mag ak ndaw te nag jàpp leen ne juróomi at yii di ñëw da ngeen gis lu ngeen gisoon ci juróom-ñaari at yii ñi ngay waajal bu ñu jógee ci lii ñi ngay waajal élection locale lu am solo moo tax dama bëgg élection locale bu ñu fa demee ngeen am lu raw lii ngeen am xam nga lan moo koy joxe mooy d'abord ouverture bu leen seen kenn ne élection bi passé àndut ak ñun duñ ko nuyu duñ ko faale parce que bari na ci tey ñoo xam ne ñii mën naa mer nañ dem leen jëli leen am nañ ñoo xam ne ñii du ñàkk sax toll nay temps xalaat nañ ànd ak ñun te mujj gi ànduñoo ak ñun bu ngeen leen mënee jëli dem leen wooyi leen ndax mbir mi yaatu na yaatu boo xam ne bii kenn ku nekk ci ñun bu war na cee moo dugal loxoom dama xool résultat Daara Jolof ma gis réalisation yi nga xam ne yi moom la coalition Sonko def malgré compétition bi ma rafetlu ko lool nag li tax ma rafetlu ko mooy fii xamuñ Sonko Idriss Samb moo fi nekk moo woo ko Idrissa félicité ko ne ko pour une première vous avez fait de bons résultats
Idrissa boole leen ko ci seen biir. Merci beaucoup. Parce que bu fekkente ne defar Jolof doo nga tax mu jóg mais dem leen ni ñëw bokk defar. suñu mag Ali Salax Diop dem na ba tey wuti na ba tey ànd ak ki ma ànd ak amul na ñëw ànd ak ñun ndax mu am. li may wax lu ma gëm la man su ma gëmutoon du ma ko wax parce que xam naa ne am naa yaakaar ne élection yii di ñëw ñoo koy gagné waaye bu doon sama sago ñu bokk ci. Abdou Thiam PDS man wax naa ak moom nee naa ko ñëwal fii ba bëggee gagné ndax ñun ñooy gagné Béyre bu gisee la même chose donc ñoo ñëpp xaj nañ ci nañ ñëw ndab li yaatu ñun ñëpp ñu tiim ko lekkandoo ko jërë ngeen jëf maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm.